Big artist là, from Senegal, Casamance, Africa, West Africa, Element the World, top setter. Big artist calling L2 Jack from Bignona. Yazi, the good boy, listen this boy. Nana Ndol Bahul, man. Ndol Bahul, man. Sonal nye moy ñak mo xosi mo la xori mo taxata ba kena mon dula dem moy joxosi yow di la gasam jaxli me bak mo ñu taxa ñanki mo ñu jamnani de nga tege dol dab ñu ki amon bok amon haare kendo go today do wala te dalere na sa xol le de go.